leen li si yëpp denc ko tey yu baax yi ñëfoon yëpp ak li si moom defal na ko ba pare tey moo ngi nii du ma ko yóbbu te su ma ko yóbbu day forkuloo te su ma woowee du ma jot te du ma dem mun maa forcé te du xam fan laa nekk parce que duñ déposé yi. Boubacar Camara xaw fu mu nekk mu indil ñu suñuy liste yi nga xam ne moom lañ ko jox parce que dépôt ay casier judiciaire yu bees tax la yoon mu indil ñu liñ ko jox mu delloo ñu ko pour que balaa DGE di nu mu tànk élection yi dépôt yi di tëj avant minuit ñun ñu mën a déposer aussi dans le temps. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax mandataire maître Moussa Diop dafa daw ak liste yi gars yi nañ dem seetaan yi mandataire bi teg ci maître Moussa Diop sama gars ñu dem. ma bàyyi ba tey jii samedi ji nga xam ni kenn mënul légaliser ji kenn mënu am casier judiciaire ma ñëw fii toog ci Thiès man mi nga xamante ni bii man maa war a def loolu yore cachet bi nga xam ni soo xoolee booy déposer cachet bi da nga ciy taf da nga ko ciy def signé cachet mandataire bi yor aussi yi nga xam ne mënoon naa ko sànq muy ay casier judiciaire ak ay copie légalisée carte d'identité yoo xam ni ñoo ma ko jox ma yore ko téye ko fii du ma ko yóbbu su ma ko yóbbuwul nag moom du mën a déposer ji ki nga xam ne mooy sunu financier yor chèque bi muy Omar Traoré bu demoon tamit su normalement suba gi la waroon dem CDC su demee su dikkee dara parce que amuñu ay kayit yoo xam ne dina ko mottali ndax fanweeri kayit a ngi fii yoo xam ne waroon dem ci liste proportionnelle yi ak ñaar fukk yoo xam ne ci suppléant yi ñun dañoo déposer liste proportionnelle ak ñaari département Vélingara ak département de Linguère tey ji soo génnee li Maître Moussa Diop yore ak li ma yor parce que dañ koo seggoon ba pare ma jël leen liste yëpp denc ko tey yu baax yi ñëfoon yëpp ak li si moom defal na ko ba pare tey moo ngi nii du ma ko yóbbu te su ma ko yóbbu day forkuloo te su ma woowee du ma jot te du ma dem te mun maa forcé te du xam fan laa nekk parce que duñ déposé yi looloo taxoon ma ni tey jii naa ñëw fii ànd ak conseil yi waxtaan ak moom sénégalais yi nit ñun dañoo tànn liste bi nga xamante ni bii moom mooy listu Pastef les patriotes ñi ci d'accord woon nag te waxtaan ñu woon ak ñoom xalaat ci loolu nag dañ doon bañ ñoom Maître Moussa Diop xam li ñuy def mooy waa département de Linguère waa département de Vélingara waa département de Matam ak waa Podor ndax ñooñu suñ ko leen ko waxoon ala dañ ko koy wax te boobaa kon day daf ñuy kar moo tax ñu ni part tenc ko ba heure bii mais bu dul loolu bépp département bu nekk fii Sénégal mën naa leen wax turam di ko lim kon dañu fi yàggal ni leen diw moo fa nekk te waxtaan naa man fii lañ daje am na ñoo xam ne suba teel laa leen fekk seen i bureau ñu toog waxtaan ñu ma jox ma téye ko fii léegi nag loolu laa ne woon nañ ñëw fi waxtaan ko ak yéen. démb ci ngoon la DGE yónnee ma message ne suñu parti date bu mu war a ñëw pour déposer c'est le dimanche tey à 10h15 depuis ba ma jëlee message bi transféré naa ko suñu mandataire nga xam ne moom rek moo am habilitation pour déposer ko bi ci guddi parce que message maa ngi ko jot vers 18h et quelque boobu ñu ko jotee ba léegi ma transféré ko gisuma réaction Boubacar Camara si suba ñu jéem ko jot par tous les moyens yónnee ay nit également à Thiès pour jéem ko jot nous n'avons pas pu le voir moo tax vers 12h à ma grande surprise ñu yónnee ma benn vidéo bu nekk sur le net où ñu ci gis Boubacar Camara qui est un responsable de AG Jotna chargé des élections def conférence de presse hier boo xam ne tey lañ ko relayé di naan moom d'accordul ci décision bi ñu jëloon dem ak AG Jotna def campagne kii bi nu mu tànk élection législative ci suñu liste comme ñoom approché par certaines personnes xaw ma nag ñan la que bëgg a dajale ay nit ak ñun ak Ousmane Sonko ñoo bokk camp ñun ñëpp de la mouvance présidentielle la ñu nekk mu leer ci bopp ñëpp mais compte tenu de sa décision ba xam ne ñu informé tardivement que moom partem lay demee Diomaye président du moom lay demee chacun était libre de vouloir dem ci campagne bi lu mu am indil ko la mouvance présidentielle loo xam ne jóguñu fa la ñu nekk mais depuis boobu ba léegi jotuñu ko ma informé la DGE très tôt tey ne leen nous avons une difficulté à 10h19 laa leen informé di def le tout organiser tout de suite une réunion d'urgence avec le parti sachant que les investis au parti bu ñu nekkoon 20 12 yëpp wala 13 yëpp bokkuñu ci parti parce que c'est des éléments des gens intègres yoo xam ñoo yónnee seen ay documents te jaaxle fi mu toll nii. loolu moo tax ñu tenir tey réunion d'urgence génn fa léegi décider lancer un ultimatum à Boubacar Camara xaw fu mu nekk mais daañu ko def tout de suite dans les réseaux sociaux et dans la communication pour que fii ak 23h mu indil ñu suñuy liste yi nga xam ne moom lañ ko jox parce que dépôt ay casier judiciaire yu bees tax lay doon ainsi que dossier yu muy ànd ak yëpp y compris la caution tout mu indil ñu liñ ko jox mu delloo ñu ko pour que balaa DGE di nu mu tànk élection yi dépôt yi di tëj avant minuit ñun ñu mën a déposer aussi dans le temps nous sommes dans des difficultés aujourd'hui liées à ça
Passé 23 heures, nous irons au commissariat pour porter une plainte parce que jël document yoo xam ni parti bi ñëpp ko moom dem ak moom dans ces conditions là kenn mënu ko jot injoignable. Je pense que c'est une raison très sérieuse boo xam ne lu mu def vraiment dépassé na les bornes et bien entendu violé na yàqal tout un parti mais uniquement pas boppam. xaw ma nag position bu mu occupé ci liste bi nga xam ne xaw na sore tuuti moo ko métti parce que lu muy wax mooy am na ay nit yu ko jege si di ko naan daal ni ñu retiré sunu candidature pour dem jàppale Pastef. ñun ci mouvance présidentielle lañ nekk mënuñu bañ jàppale ñi nga nekk mouvance présidentielle loolu mu leer ci ñëpp te dama gëm ni démocratie interne bu majorité bi ne nii loolu la ñuy topp moom ci minorité bi la nekkoon parce que ñun dañoo def consultation dans le parti ba ñi d'accord dem ci élection yi. Donc 23 heures c'est pour bientôt faute tout simplement de réaction de Boubacar Camara fii ak 23 heures ñu mën a dem dugg avant minuit. daañu dem déposer plainte pénale dans ce cadre-là contre sa personne et mu tirer sur toutes les conséquences. maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen tenir informé de l'évolution de la situation di masawu également ñi nga xam ne bokkuñ sax ci parti mais nekk des personnalités duggoon ci liste yi di xaar ba léegi xamuñu ni muy dem mais maa ngi leen di informer au fur et à mesure maa ngi leen di gërëm di leen sant à très bientôt merci. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi. di partager sama gars yi Maître Moussa Diop am na sérieux problème ndax moom xam naa moom narul bokk ci élection yi quoi narul bokk ci élection yi waaw ndax li nga xam ne mandataire bi def na ko mandataire u Maître Moussa Diop bi kooku ëpp fit man mosuma ko gis quoi dafa daw ak liste yi nga xam ne mooy liste parti Maître Moussa Diop bi fàtte naa turu parti bi sax dañ ko jox liste yi pour mu dem déposer ju quoi mu daax moom dem déglu ngeen Maître Moussa Diop démb li nga xam ne loolu la wax génn na ne sawaay dafa dem kenn mënu ko jot kenn xamul fan la nekk moom tamit moom mu am fitu génn moom moo daw ak liste yi quoi moom xam nga samedi lañ waroon déposer xaw ma moom mu daw ak affaire yi dem nëbbu affaire yi kenn mënu ko jot kenn mënu ko kii ndax moom xam nga lan moo tax mu def loolu noonu dafa bëgg ñu jàppale Pastef Maître Moussa Diop dafa bëgg a dem ak partem ak ay alliés te gars yi nga xam ne ñoo bokk ci parti Maître Moussa Diop bëgguñu loolu gaa ñoom Pastef lañ bëgg a jàppale loolu nag moo indi ñagas-ñagas bi moo tax ñu nax Maître Moussa Diop dañ ko nax quoi teg ko dil récupérer affaire yi nga xam ne moom lañ war a déposer yépp après nëbbatu nag dem ak moom fay seen téléphone xam ne kenn mënu leen di jot léegi instant Maître Moussa Diop dan la war a def instant bii nii ndax dafa war a dem seen ginnaaw jàppale Pastef wala moom dafay génn ne day jàppale waa Pastef wala moom dafa nar a toog rek bañ a bokk ci élection yi quoi waaw xam nga bëgg a demal sa parti ñi nga àndal ne Pastef lañu bëgg a jàppale ngeen dem nag ba yem ci yéen ñëpp ñee sax ñoo tane quoi ndax ñoom nee nañ Pastef lañ bëgg a jàppale moo tax ñu nëbbali si Maître Moussa Diop nag laa comprendre gul li nga xam ne loolu la war a def quoi moom laa comprendre gul li nga xam ne loolu la war a def non man kay est-ce que li mandataire Maître Moussa Diop bi def est-ce que Sonko ànd na si est-ce que loolu tamit Sonko bëgg na ko quoi mais kii dafa sacrifier boppam dëggantaan nee na nag bañuñ ci nee na moom bañu ci ñu jàpp ko ndax xam na ne moo tooñ assumé na ne moo tooñ moo nëbb liste yi moom wax na ko liste Pastef 2000 kañ élection législative yële passé defoon nañ ko gars yi naan Khalifa Sall moo dew ak liste yi gars yi naan Déthié Fall ba léegi nii kenn génnul ne man la mais kii moom dafa am fit taxaw assumé mu ne moom la quoi moom la wax na lim ci jublu wax na lépp waaw wax na lépp loo xam ne loolu la si jublu Maître Moussa Diop ndax newoon na day plainte mais waa ji tamit am na courage quoi nee na Maître Moussa Diop xam na ne moom du def loolu quoi mais bu ko naree def tamit na ko def quoi moom assumé na ko waaw loolu jaral na ko ñu tëj ko waaw jàppale Ousmane Sonko jaral na ko moom ñu tëj ko quoi non man réew bi comprendre tuma quoi pilaay bii xeetu bëgg Ousmane Sonko non kii moom mën naa wax ne moom moo raw ñëpp quoi ci bëgg Ousmane Sonko koo xam ne bokkul ak Ousmane Sonko parti di sacrifier boppam ne ngir Ousmane Sonko rek non
Maître Moussa Diop tamit li nga xam ne loolu lay wax yëpp ci plateau yi Ousmane Sonko nii Ousmane Sonko nii moom sax ci coalition Diomaye président la bokkoon. moom dafa bëggoon coalition bi dem élection législative Ousmane Sonko nee na parti bi mooy dem ak ay alliés mais Maître Moussa Diop yow mënoon ngaa ñëw rek comme que bokkoon nga ci Diomaye président bañ gañ réew mi instant bii nii kenn mënu laa génne ci gouvernement bi instant bii nii ndax yow bokk nga ci ñi xeex bu Pastef toog ci réew mi quoi. léegi ñu egsi ci élection législative yow pour lan yow Sonko nee na Pastef dañuy dem ak Pastef Sonko mooy tête de liste yow lan moo tax yow demoo jàppale Sonko lan moo tax demoo jàppale Pastef pour ñu fexe am majorité xam nga ne yow boo yàggoon boo teeloon rangé wu ci Pastef député forcément da ngay doon député quoi loolu moom leer na ma ndax sa engagement ndax lan man nag daa mel ne dafa am loo xam ne dafay ñuul ci soow mi quoi dafa mel ni daa am luy ñuul ci soow mi Maître Moussa Diop lan moo tax mu bëgg coalition bi dem coalition Diomaye président dem moom bëggul Pastef dem xam nga ne boo demee ak coalition mën nga dem ba nekk député après nga war quoi nga ne léegi damay génne coalition bi te du tee nga jeexal sa mandat député fekkee dangaa dem ak parti nag amoo droit génn quoi yow député parti boobu ngay doon bu assemblée jeex quoi bu seen mandat jeex Maître Moussa Diop nag xam naa moom daal ay affaire am daal lëndëm na quoi ay affaire am lëndëm na xaw ma lan moo laax si ginnaaw ndax dafa bëggoon a demee coalition ba pare dem ba nekk député après bàyyi xam nga loolu boo nekkee ci pare mënul nekk man nag dama yaakaaroon ne dafa bëggoon a wóor quoi moo tax nanguwul bokk Pastef nanguwul ñëw ci Pastef pour élection yi man Maître Moussa Diop ay affaire am xaw na tey xel quoi mais mandataire bi nag am na fit waaw woone na bëgg-bëgg waaw mooy loolu ak ñi ànd ak ñoom ñëpp yaa ma gën a xam sama gars bëggee naa leen bu baax a baax abonné like partagé ba ci beneen vidéo sama gars jaajëf